Cheikhna Mouhamadou Al Amine Gueye ñu ngi koy sant gu amul àpp di jël nuyoo góor yàlla yëpp di ko teg ci loxo Cheikh Serif Mbodj mu jotali ko ñëpp bég nañ lool sant nañ tam bu baax a baax ndax cant gi ñu cant njàmme ci Cheikh Modou lañ daje njàmme de ci moom rek la ñuy santee njàmme bu ñu wëree wër ba suñu bët bi daj bu ñu geesoo moom kese la ñuy gis bu ñu xoolee ci kaw moom la ñuy gis bu ñu xoolee ci suuf moom la ñuy gis kon moom rek la ñuy santee sant gii nga xam ne si ci lañ ñu boole te kenn boole wuñ ci ku dut moom bu du woon moom amaana duñ ci bokk te lii de ku ci bokkul dee rek moo la teree dem safara kon dañ koy sant gu amut àpp di wax ni lépp lu ñu def dañ koy xeeb lépp lu ñu def dañ koy xeeb ndax lim ñu defal dafa rëy lool ba jéggi day wa lim ñu defal dañ doon dund ba dee duñ ko am li ñu defal képp ku fi wàcc am tur ci yàlla lim ñu defal loolu lañ la defal moo tax yëg nañ ko yëg bu biir Gueye dañ lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax di wax ni amuñu ku dul yow gisuñu tam ku dul yow yëguñu tam ku dul yow kenn yéemuñu ku dul yow yow rek yaa ñu yéem jamono kenn yéemuñu kon dañuy sant bu wér a wér di sant Cheikh Chérif bu baax a baax di sant góor yàlla yëpp rawatina Cheikh Jibi ñu ngi lay gërëm bu baax di wax ni yàlla na leen yàlla bàyyi suñu kanam ba ca kanam a kanam ñu ànd ci liggéey ku tedd kii di ko liggéey ni mu ko bëggee ndax dara ñoruñu lu dul liggéeyam bii mu àgg fi mu bëgg mu àgg fa loolu rek moom moo ñu ñor te loolu ci la ñuy xëy ci la ñuy gont amuñu fenn yitte lu dul nekk ci liggéeyam bi muy toolam bii di toolu yonent yàlla Muhammad di toolu Serigne Touba di toolu bépp góor yàlla kun ci toolam bii rek lañu fas yéenee jeexal suñu dund ji yàlla nañ ko jàppal yàlla nañu téyel suñu dund gi te moom dañ koy ñaan mu yàgg fi rek ndax ñun mënuñu koo ñaanal moom dañuy ñaan mu yàgg fi dañ koy ñaan mu yàgg fi lool ndax bu fi yàggee rek mooy suñu wéttal ci kaw suuf bu fi yàggee rek mooy suñu wéttal ci kaw suuf ndax ci lim ñuy teg ci lool moo tax borom bi wàcce ñu fi yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko te nit ki mënul jaamu yàlla ndara dafa egg ci yàlla te yàlla moomu noonu moom mooñ ci àggale kon dañ koy sant gu amul àpp di wax ni soxna yi tedd yi sant nañ ñëpp ku tedd ki gis na ñëpp seen liggéey gis na ñëpp seen jaayante ci yàlla lépp lu ci waay mun ren yàlla na nga ko mun bu déwénee ñu fekkee ko ñun ñëpp te defee ko nii ñu koy defee ndax lii mooy kóllëre lii rek mooy kóllëre amaane gis njàmbe indi wuñ fi wala liggéeyu njàmbe indi wuñ fi de waaye liñ fi indi mooy suñu ndigalu sang moom moo ñu fi indi ndax moom kat moo ñu joxoñ njàmbe bi mu ñu ko joxeñee ñu geesu gis Cheikh Modou fu ñu geesu rek moom rek la ñuy gis kon loolu rek moom moo waral suñu teewaay bi fii daaru waaye bu dee àgg ci yàlla te yëg yàlla defal nañ ñu ko ba ñu yëg ko wax dëgg yàlla bu ñu waxee dëgg rek loolu defal nañ ñu ko kon dañuy sant gu amut àpp ku tedd ki sant nañ la bu wér a wér ku baax sant nañ la bu wér sant goo xam ne suñu gémmañ lott na ngir wax ko mu fees dell suñu xol yi bépp soxna bu ñu joxoon kàddu rek dina wax lu raw li ma wax kon loolu rek lañ amoon ci li ñuy wax di sant bu baax a baax jaajëf ku baax